الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. ورضي الله عن شيخنا وسندنا أبي العباس سيدي أحمد بن سالم التجاني رضي الله عنه وعن كل خلفائه، وخاصة منهم صاحب السفينة والرماح المجاهد الأكبر والعالم الأشهر سيد الحاج عمر بن سعيد الفوتي القدوي الحلواري رضي الله تعالى عنه وعن كل الذين صاحبوه في جهاده والمتعلقين بأذياله وعنا بهم آمين. إخوة الإيمان، ليس لنا إلا أن نحمد الله تعالى. نحن في ليلة خير من 1000 شهر، أتينا ملبين دعوة ونداء الخليفة الحالي للأسرة العمرية، رجل خير من 1000 رجل من رجال الله، حفظه الله ورعاه ومتعنا بطول بقائه معافا سليما. ثم إن أخي الشيخ عمر محمد البشير الشاب القوي العزم الذي يقوم بأعمال جبارة في سبيل النهضة للشعب وللشباب الإسلامي، فجزاه الله عنا خير جزاء. وقد قال في أبيات يمدح به مولانا محمد البشير: لولا مخافتي لقلت إنه عمر. أنا أقول له: لا يا أخي، لا تخف، إن البشير هو في الحقيقة عمر. لا تخف يا شيخي، إن البشير هو عمر. لا شك في ذلك. شيخ علمنا العلوم الدينية بفنونها المتفرقة، ورقانا وربانا وهذب أخلاقنا، فله منا كل الذين تخرجوا من هذه الأسرة العمرية خير جزاء. بندرابي ربي لنادي كويد أن الحمد لله رب العالمين أن بديت على الفيل أن فهم بيان الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. جمعوا الإمام البوصيري أنوية: وإذا سخر الإله أناسا لسعيد فإنهم سعداء. إن سلكت: وإذا سخر الإله سعيدا لأناس فإنهم سعداء. إن الله إلتني إن قوت إجياب الله موبة هل الله عنده بالله رو بالله هكذا وليد الله هولي أون وني تشرنو ما ولتاك سوانا المود من ولا قلي فوفتاك سوانا المود من ولا هيراندي دانو تاك سوانا المود من دنيا تدونغال دو هولي دو أول وني تشرنو محمد البشير منتقى طه تشرنو البركة ما تشرنو إدمغال دندانغال ألم بحضر أو من بما البركة أولي أجنجني أنهي أفيوني أتندني أمونني أبمتي
a holli min Allah subhanahu wa taala min mbima ceerno albarka ma albarka miñam sehilam Cheikh Oumar Mouhamadoul Bachir ari ñaanti golle ɗe ha feewi ɓamti ɗum ha ɓamti walli almudagal walli ɓesgu galle o fof en duwantamo tan yo Allah aynu reena yo Allah timmin cagatagal ɗo wino e jimol makko ɗo tan wonde sinnomi hulano mi wiyanno ko kanko woni kanko woni Cheikh Oumar woni ceerno Bachir kanko woni Cheikh Oumar ɗum o haalno e jibɗi makko ɗi ɓeydanmomi hen noon mbimomi ala wata hul wiide noon ceernam Mouhamadoul Bachir kanko de woni Cheikh Oumar wona min haali ceerno Saydou Nour Cheikh Oumar haalata e belaɗo fittanu muɗum on adi haalde ɗum dendagal waliyaɓe Allah mawɓe seeranɓe Allah mawɓe fof goto fof haali kan haala firtotako ñagotoɗen Allah ko yo Allah yeɓan en mo moƴƴere kanko ceerno enen fof mbiyen yo Allah junnu balɗe makko yo Allah heddan en mo ɗo ko juuti waɗanamo hen cellal e kisal enen fof yo Allah timmina almudagal meɗen almudagal weeɓani kono eɗen ñaagui Allah e barke oɗo jamma e barke nodduɗo en notuɗen o wali Allah mawɗo o yo Allah timmina almudagal meɗen hada wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jërëjëf Cherif haala ma moƴƴi feewi léegi nag dañuy jox kàddu wi ki nga xam ni mooy monsieur le gouverneur de la région de Louga moo war a jël kàddu gi léegi insha allahu taala en mbiyino naane ceerno madani mo ceerno Abdoul Aziz mo Seydou Nour Cheikh Oumar amoye dental he o ari e hadara makko kanko jaɓɓotono joni ceerno makko ceerno Cherif mo ceerno Ahmad Oumar hoore ñiiwa eɗen mbiyaɓe bisimilla maɓɓe kon mbokk yi ñun ñëpp ñu ànd déglu monsieur le gouverneur de la région moo war a jël kàddu léegi insha allahu taala auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim maa ngi yëkkati sama kàddu di ziyaara baax di nuyu baax sunu bàyyi sunu kilifa mi toog muy Thierno Bassirou Mountaga Daha Tall xalifa général de la famille omarienne di jël tamit sunu nuyoo ak sunu ziyaara di ko teg ci loxoom maa ñu koy tegal ci mboolem kilifa diine yi fi toog mboolem kilifa diine membre de la famille omarienne may jël kàddu tamit di indi nuyoo ak ziyaara suñu kilifa muy monsieur Macky Sall le président de la République du Sénégal di indi ak nuyoo ak ziyaara du monsieur le premier ministre monsieur Amadou Ba di indi nuyoo ak ziyaara bu monsieur Antoine Félix Abdoulaye Diome di sa doom di ministre de l'intérieur may xaw a sax taxaw foofu parce que sànq rek bi ñu jëlee tisbaar mi ngi may woo Thierno Cheikh mi may woo naan ma mbaa matuwaay yi mat na ci guddi la de xaddo bi nga xam ne moom la Thierno Bassirou di wàcc ci caar pël ma ne ko diggaal day depuis bi ñu commencé liggéey ak comité bi moom ak réunion yi dégguma dem benn problème boo xam ne jot nañu ma ko signalé muy ci wàllu karangeeg wàllu ndox ak wàllu courant ak loolu te sànq bi monsieur le maire jëlee kàddu Maître Guet Ardo ñëwaat na ci bu baax a baax a baax suñu Thierno Bassirou suñu kilifa dama bëggoon aussi nga may ma rek moo tamit présenté délégation bi nga xam ne moom laa àndal waaye nag xam naa délégation bi moom du ma ko mën a lim ci ay tur ak ci ay fonction parce que wax dëgg yàlla dafa takku lool xam naa rek ma ciy tudd rek vraiment adjoint préfet bu Louga muy Abdou Aziz Fall sous préfet bu Koki Mamadou Ba adjoint sous préfet bu Koki Moustapha Sall di ci tudd tamit monsieur le vice-président du conseil départemental bu Louga monsieur Badara Samb adjoint maire bu commune bu Guet Ardo adjoint maire bu Louga ak tamit commandant compagnie gendarmerie bu Louga commissaire central de bu Louga chef de la division bu ki yor wàllu ndox bi fii ci Louga
waa eaux et forêt ki yor wàllu ONAS wàllu assainissement ak wàllu njàngale bi ak wàllu tamit sapeur pompier ak tamit vraiment secrétaire du conseil départemental Thierno muy délégation bu am solo boo xam ne moo ànd ak man tey délégation bu sawar ñëw fii ci Thiar Peulh parce que wax dëgg yàlla bi ñu commencé liggéey bi ba léegi muy ci CLD bi ñëw ba ci CRD bi ñoom ñëpp ñu ngi nii toog sama ginnaaw ak sama wet lépp li nga xam ne daal vraiment Thierno jotoon ko sant comité bi sant ko Thierno Cheikh Omar vraiment jot nañ ci liggéey bu am solo loolu daal laa bëggoon rek témoigner Thierno Bachir suñu bàyyi fii aussi bi ñu fi ñëwee dañ fi ñëw ci turu chef de l'État te yónni bi mu ñu njëkk a yónni bi ñëwee fekkee jotaay bu mel nii ci bés bu tedd bu mel nii ci weeru tedd bu mel nii mooy ne moom mi ngi sàkku ñaan parce que ku jàkkaarloo Thierno Bachir moom wax dëgg yàlla yow li nga war def rek mooy sàkku ñaan kilifa gi réew mi mi lay sàkku ñaan nga ñaanal baax a baax réew mi jàmm sax fi parce que Sénégal réew jàmm la coow li mën naa bari wax ji mën naa bari waaye Sénégal moom réew jàmm la parce que loolu moom vraiment parce que sa maam moo ko liggéey suñu kilifa moo ko liggéey yow aussi tamit dañu ci liggéey lu am solo te Sénégal dafa nekk réew moo xam ne réew jullit la loolu moom lu leer la waaye dafa nekk réew jullit ci biir réew jullit yi parce que ñun suñu diine ñii ñoo ko yor mooy suñu xalif moo tax lépp ñu def rek dañ ciy dégg seen diggal dégg si seen waaw balaa ñu koy tëddal bëri na décisions yu bëri yoo xam ne état da koy jël njiit réew mi da koy jël mais bala ma koy jël da ciy diisoo ak ñoom te ku ne xam ne ni Sénégal Thierno Bachir bii toog relation bi nga am ak chef de l'État loolu moom parce que maa gën a tuuti pour wax ko doomam la mu xam ko bu baax a baax kilifa yooyu daal da koy fonk bu baax a baax parce que lii bu amee ñun dañuy xam suñu tànk tubéy daa ci taxaw vraiment ni mu waree donc njiitu réew mi ngi ñaan vraiment nga ñaan Sénégal sax jàmm mu ne sax tamit sàkku ñaan projet yi nga xam ne ak programme yi nga xam ne mi ngi koy sumb pour que Sénégal jëm kanam nga gën ko ci may doole nga gën ci am tamit kattan parce que réew mi moom li ci président bëgg moom ñëpp xam nañ ko mooy réew mi jëm kanam ci wàllu lépp te Thierno Bachir li koy rek firnde mooy xam naa ne sànq bi nga ñëw sax yaa ngi jaar ci benn tali mooy tali bu bees sax mooy tali bi nga xam ne dañu koy defar entre Louga ak Daara muy tali boo xam ne vraiment aussi njiit réew mi taxaw na bu baax a baax pour tali tamit mën a jaar yoon loolu tamit mooy tamit ambition fii tamit ci région bu Louga bu la way set tamit njiit réew mi si mi ngi ñaan Sénégal comme ne tamit dañuy jëmaat ci nawet parce que xam réew moom boo ne Sénégal di nga wax wàllu koŋ-koŋ te suñu réew moom booy xool li ko yor dëgg mooy mbay ak sàmm te ñun xam nañ baax a baax ne nit ñi ci taxawee vraiment ñi njiit réew mi si mi ngi sàkku ñaan vraiment nawet bi ñu jëm yàlla may ñu ko fekkee ak jàmm yàlla may ci ndam may tamit ay xéwal loolu daal mooy kàddu yi gàtt rek yi ma fi indi woon comme tey moom bisu lay dooti xadira la parce que vraiment wax ji moom du gudd noonu vraiment daal en tout cas man en tant que gouverneur de la région de Louga aussi maa ngi sàkku ñaan nga ñaan bu baax a baax tamit liggéey bi nga xam ne moom lañ njiit réew mi si santam région Louga ñu mën ko doxal ak jàmm maa ngi tamit sàkku ñaan tamit ak ñi ma àndal yëpp nga ñaan leen baax a baax tamit vraiment ñu gën a jëm kanam en tout cas ñun day vraiment ci administration régionale bu Louga vraiment Thierno Bachir moom sant nañu lu baax a baax vraiment gën nañu lu baax a baax ci ñaan yi ak di conseil yi te loolu aussi te moom laay jeexale parce que bi ñu may affecté Louga du ma ko fàtte mukk mooy juin 2019 bi ma ñëwee daal lay ziara si am na ay conseils yoo ma jox vraiment ci sa biir nekk te man conseil ba léegi moom laay appliqué te moo tax saa yi ma jaaxal rek damay xool ni li ma waxoon rek ma teg ko ci te bis kaa benn gisuma ci benn jafe-jafe loolu aussi maa lay sant bu baax di la gërëm vraiment loolu daal Thierno Bachir mooy kàddu yi gàtt yi ma fi indi woon rek vraiment di la sant bu baax di la gërëm wasalaam jërëjëf. jërëjëf monsieur le gouverneur kaddu yi rafet na bandiraɓe hankadi haala ka no wayino gasi konngol ngol artata koye khalifa ceerno mouhamadoul bachir muntaka taha cheikh oumarul foutiyu ceerno ousmane mamadou aya khalifa rumde yettima joni bandiraɓe eɗen jetta presse o e comité organisation jogiiɓe ɓe golle ɗe gardegol Siré Kane e comité mo wondi o e yamirore cheikh oumar mouhamadoul bachir e gila CRD o waɗa golle ɗe ƴetta o rokki ɗumen ordre yoɓe liggo golle ɗe ɓe darado hen ɗe ɓe poti daradade hen
fuɗɗodade gouverneur et préfet et sous préfet et autorité ji ɗi hen goto foof darima darde nde foti darade nde kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay ci comité organisation bi depuis ba ñu commencé mbir bi ba léegi lépp jaar na yoon ki leen jiite nag muy Alaaji Siré Kane waaye ci ndigalu Cheikh Oumar Thierno Bachir ndax mooy président comité bi moo leen jox ndigal ñu doxal ñu ànd ak xale yépp kono bi ñoom ñépp ñu ngi leen di sant di leen gërëm ak kono yi nga xam ni bàyyeekoo nañ ko Dakar ak Fuuta ak banlieue bi ak université ñoom ñépp ñu ñëw fii ci Thiar ànd ak xale yi di lal baas yi di teg sees yi di toppatoo lépp organisation ba mu jaar yoon vraiment ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla di sant tam gendarmerie seen taxawaay sécurité bi rafet na sapeur pompier mboolem sécurité bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñi jàpp ci liggéey bi ba mbir mi mën a yemb mën a baax ñoom ñëpp sant nañ leen gërëm leen ñaanal nañ leen yàlla yal na leen yàlla may barke Cheikh Umarul Fouti radiyallahu taala anhu li ci des mooy ñu delloo kàddu gi Cheikh Mouhamadul Bachir mu yeggale li nga xam ne moo des ci guddi gi ndax dañu waxoon ni 4 heures dañu bëgg def ñaan nit ñi mën a yeeweeku te 4 heures jot na kon nag fa tabarakallahu fii la kàddu yi yem Cheikh Tidiane Makki o wi yeɓe jaafno ceerno Mouhamadoul Bachir Cheikh Tidiane Makki nee na Serigne Mountakha Mbacké o wi o neliɗo Serigne Abdoul Khadar Mbacké Serigne Mountakha Bachir o neliɗo Serigne Abdoul Khadar Mbacké amon jooɗi caggal ma ko Serigne bi Mountakha moo ko yónni mu ñëw ci jotaay bi teewal ko fii jotal ko nuyoom ak cantam ak ngërëmam jóge ci moom jëm ci yow mu ngi nii toog Mbacké ñu ngi lay wax bismillah ne Cheikh Tidiane nee na benn kàddu rek jéggalu sëriñ bi ne kàddu gi kàddu njabootu Cheikh Alhaaji Omar la yépp mooy ñoom ngi sant ñépp waaye di sant seen rakk seen xarit sunu cheikh ci taxawaayam bi nga xam ni rubba rajulin ka alf moom taxawaay boobu la taxaw benn nit boo xam ni taxaw na waaye taxawaayam mën nañ ko luñ ci junniy taxawaayu góor ne fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin muy taxawaay boo xam ni faradata la ci moom mu xam ko di ko def waaye wuutu ci kër Cheikh Alhaaji Omar yépp ndax ñun amuñu kenn gisuñu kenn ku dul Cheikh Mouhamadul Bachir mooy sunu Cheikh Alhaaji Omar kon Cheikh Omar Mouhamadul Bachir bu taxawee taxawaay bi mu taxaw xam na li ko war la mu def ko ñun ñépp njabootu Cheikh Alhaaji Omar yépp ak taalibe yi nekk ci hadara Cheikh Alhaaji Omar yépp amel nañ ko njukkal amel nañ ko ñaan yal na ko yàlla sàmm yàlla dëgëral taxawaayam yàlla bàyyi ko ci sunu kanam lu yàgg mu yàgg gunge way sunu way jur bii ba ñun ñépp nag ñu topp ci gannaawam defal ko lim bëgg mooy lan njabootu Cheikh Alhaaji Omar nekk nañu nekk kenn ñépp liggéeyal kenn muy Cheikh Alhaaji Omar ñun ñépp nag fas yéene nañu def li Ceerno Mouhamadul Bachir bëgg ci suñ ko mënee ak suñ ko mënoon danañ ko def ñu ngi ñaan taalibe yi ñoom ñépp ñu dimbali ñu nekk benn nit kenn bu dugg suñu diggante wasalaamu aleykum wa rahmatullah ñu ngi sant Ceerno ci kàddu Ceerno Mouhamadul Bachir xalifa bi nee na ñu ngi sant monsieur le gouverneur Cheikh Tidiane moo koy wax nee na monsieur le gouverneur arab dafay wax ni buñ la yónnee martaba ki la yónni nga yor waaye nag fekkoon na ki la yónni nekk doom ci kër gi muy président Macky Sall ñépp gis nañu nim ñu téyele sunu kilifa gi nim ñu téyele li mu yenu kon nag soo ko fi teewalee
nga nekk gouverneur de la région ñu gis sa taxawaay ci kër gi ci xalifa bi ak service yëpp kër gi yëpp nag ameel nañ leen njukkal di la gërëm seen taxawaay incha allahu kaddu bi loolu rek so kaddu sunu rakk sunu cheikh moom mi nga xam ni moo doon liggéey ak yéen liggéey bii di liggéey bi yembana rafet na yàlla na leen yàlla fay ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp si kàddu kër Cheikh Alhaaji Omar yëpp nga xam ni sunu taaw muy Ceerno Muntaga Cheikh Omar Muntaga Daha moo fi toog ak rakkam yëpp ñu ngi leen di ñaanal di leen gërëm di leen sant bu baax a baax ci seen taxawaay ne fa tabaarakallaahu taxawaay bi rafet na mucc na ayib fa tabaarakallaahu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax a baax a baax di leen gërëm tabaarakallaahu okku min seeda tabaarakallaahu service yi yéen ñépp ñu ngi leen di sant di leen gërëm ku ni ko Ceerno waxe li ko dalee ci gouverneur rek wàcc jëm ci suuf service d'hygiène sapeur pompier police gendarmerie ñoom ñëpp croix rouge ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm kenn ku ne jàpp na ci bés bi waa Sénélec waa Sonatel waa hygiène waa assainissement waa ONAS yéen ñëpp sëriñ bi mu ngi leen di sant di leen gërëm seen taxawaay rafet na baax na macha allah lépp lu leen waroon ci bés bi ngeen jëloon ko engagement ci kanamu CRD bi ci kanamu gouverneur fa tabarakallahu gouverneur ñoom ku ne la ngay jëloon responsabilité motal nga ko ba bis bi yëpp yemb jaar yoon kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm sëriñ bi tam mu ngi leen di ñaanal di sant presse bi bu ñu leen limee dañuy juum presse bi yëpp waa 2STV waa TFM waa Konu Cheikh Omar waa Walu TV waa RTV waa Safina FM ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm Wilane TV ñoom ñëpp ñëw nañu couvrir programme bi ngir lépp luñ fi jëlee muy njëriñ jëmale ko ci àddina bi ñu mën ko tasaare depuis ngoon kaamil yi ñu wàccee fii am xawi yu suratul yaasin inna anzalnaahu lixlaas basmala ya latif mboolem luñ fi def fa tabarakallahu jël nañ ko te lépp muy njëriñ ñu ñaan ko ci takkusaan bi ñu ñaan yal na yàlla faj aaju yi yal na ñu yàlla defal jàmm yàlla na yàlla tappe xol yi yàlla na yàlla tappe xol yi ba lépp nepp benn def jàmm ci réew mi def jàmm ci déggoo def jàmm ci àddina bi ñun ñëpp kenn ku ne gis sa moroom xam ni moroom am lay waxal fa tabarakallahu ceerno ina yetta ceerno makko sehil makko ɓi ceerno makko ceerno Sharif ceerno Ahmad Oumar mo hoore ñiiwa mais o wi ceerno nee na bëccëg yi dañu ragaloon lu paase dañu tàngoon lool yàlla def nag waa météo ñoom yàlla def ñu ni bés yi daal ceerno ba mu bésu laylatul xadr bi bokk na ci bis yi nga xam ne météo noonu day gën a tàng nee na nit nag pas-pasam rek lay doxe kenn ku ne xam na sama pas-pas man Ceerno Mouhamadul Bachir sama diggante ak Ceerno Ahmad Oumar war ñëw loolu lu ñu xam la lu ñu ràññee la lépp lu ma woowoon sama sëriñ Ceerno Ahmad Oumar hoore ñiiwa man Ceerno Bachir yàlla adduna ma ci kon nag comme nee nañu bés yi day tàng yàlla dogal xalifaam ñëw na muy Ceerno Sharif mu Ceerno Ahmad Oumar mani yàlla su fekkee ni xalifa bii Ceerno Sharif doomu Ceerno Ahmad Oumar la li ko yàlla def te yàlla def na ko yow yàlla nag ñu wàccal yërmande ci bés bii bëccëg bii sedd lool boolewuma ci démb nag tey rek laa wax tey laa waxoon nee na alhamdulillahi rabbil alamin Sharif Ceerno Ahmad Oumar Ceerno Mahamadul Bachir nee na maa ngi lay sant bu baax lépp lu ma xalaatoon xalaat wax ko
jaarale ko ci sama sëriñ Thierno Ahmed Oumar jaare ko ci doomam Thierno Cherif Thierno Ahmed Oumar Thierno Mahamadul Bachir ne maa ngi sant yàlla bu baax yàlla defal na ma ko kenn ku ne gis bés bii tey nu mu mel depuis suba ba ngoon ba ñuy dog ngelaw bii di upp kenn ñàkkul kenn sonnul kenn tàngul bu seddul woon nag du ma wax dara danaa wax ne rek sama doomu sëriñ la rek waaye alhamdulillahi rabbil alamin mais doom bu dee doom toppee ndigalu baayam ak tànkam lépp lu ñu yaakaar ci ba way jur bi mën nañ ko jeex ci doom bi te buñ ko jeexee gis ko kon nag Cherif Thierno Ahmed Oumar Thierno Mahamadul Bachir ne jërëjëf kontaan naa ci yow bu baax jóge ba Mali hoori ñiwa burki démb rek nga jóge ziar nga bàyyi loolu yëpp nga dellu siwaat ci laylatul qadr bi ni mu jegantee ne ngir moom sa taalibe bàyyi laa rek Thierno Ahmed Oumar sa papa nag Thierno Ahmed Oumar moo ma bëggal boppam ngir Thierno Seydou Nour Cheikh Oumar munoon nga wax ni sama taalibe papa la rek loolu bare na si doomu sëriñ si nga ñàkk defee ni nga ko defee waaye nag yow da nga jàpp sa baay Thierno Ahmed Oumar li mu téye woon amul lu mu bëgg gannaaw yàlla ak yonent bi lu dul Cheikh Oumar ak Thierno Seydou Nour Cheikh Oumar sa papa rek loolu rek la bëggoon allah rek jërëjëf yàlla waaye Thierno Cherif jërëjëf yal na yàlla yàggal sa toogaay ci xilaafa Thierno Ahmed Oumar yàlla na la yàlla may nga sut sa way jur Thierno Ahmed Oumar ay at ne kontaan naa bu baax kenn ku ne muy taalibeem muy doomam muy soppeem mum xaritam xam na cofeel bi nga xam ni Thierno Mahamadul Bachir am na ko ci sëriñam Thierno Ahmed Oumar hoori ñëw kon nag Thierno Cherif jërëjëf fa tabarakallahu allah jaaraama Thierno Cherif Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Sy Malick Dabakh daan na wax ni diggantam ak Thierno Seydou Nour Cheikh Oumar Thierno Seydou Nour Cheikh Oumar mu ni ko Sëriñ Abdou yow yaay sama sëriñ Sëriñ Abdou ni ko alaaji manit yow yaay sama sëriñ ndax yow yaay njabootu Cheikh Alhaaji Omarul Fuutiyu kon nag Cherif Ahmed Oumar moom it noonu la rek man daal man Thierno Mahamadul Bachir Cherif man daal maa ngi lay dënk sam bopp te taalibe bu rëyluwul gisul boppam sa doomu sëriñ da nga koy def sa palaasu sëriñ bu fekkee kooku toog na nag toogaayu baayam ak li doon baayam di def ak li mu doon jàngale war na taalibe bi mu topp tànk kooku su doom ñëwee nag toppul jox ko xurum waaye bu ko topp même bu ñu naan sax xaju sëriñ sax sa sëriñ la xaj kay bu toppul yàlla kenn du ko topp doomu sëriñ na topp yàlla bii Ceerno yoo rew àlla li sa baay doon doxal nga koy doxal Cherif Thierno Ahmed Oumar nag fa tabarakallahu lu Thierno Ahmed Oumar doon doxal yaa ngi ci yaa ngi jàngale ba tey bu loolu paase nee na ñu ngi sant Thierno Mouhamadul Yahya Ba ne yaram wi dafa sutante xam ngeen lépp luñ fi doon commencé
moom moo doon nekk première lépp lu nekk kër Ceerno Muntaqa Taha kenn mosu ci jiitu Ceerno Mahamadul Yahya nit nag bu magee at yi toll na fenn fii lu mu mënoon da koy tële waxoon naa Cherif Ba sax doomam comme Ceerno wérul depuis Halwaar ñëwul foofu te li ko tee ñëw yaram wi moo sutante xam ngeen man Ceerno Mahamadul Bachir fépp fu ma toog ci àddina bi bu Ceerno Yaxya nekkul foofu na ngeen xam ne ngant ngu rëy moo ko téye Ceerno Yaxya Ceerno Mahamadul Bachir nee na ñu ngi lay jaajëfal ñu ngi ñaanal yàlla sunu bopp ñu ngi lay ñaanal yàlla yal na la yàlla waaye wér wéru gi yaram bi yal na ko yàlla woyefal yàlla nañu ko yàlla fanqal loolu rek mooy wax ji fa tabaarakallaahu la monsieur li ñuy yokk ci mbir mi rek balaa ñuy ñaan mooy ñu ngi leen di fàttali jumaa Muntaqa Taha bi jumaa ji Ceerno ay magam yi fi jaaroon yépp kenn ku ne def na ci la ko war ñoo ko tàmbali woon mu nekk jumaa ñoom ñépp def nañ ci liñ ci war a def bu ñu ñëwee Ceerno xam nga moom liggéeyam yépp mooy fexe taaral ay maamam ak kër baayam mu yeggale jumaa ji fa tabaarakallaahu bi mu ko yeggalee ñun njaboot gi mu ñu seet ni jumaa ji kër gi laaj na ay ziyaar yi ñaaj nañu julli fa jumaa bare woon na ñu fay ñëw te duñu julli jumaa te jumaa ji pare woon na ñu ñaan ko nag Ceerno Mahamadul Bachir ñun njaboot gi ñu ñaan ko ndax ñu ubbi ko di fa julli jumaa mu jël mbir mi yépp delloo leen ko nee ngeen ñu delloo leen ko ni waxtaan leen ngeen jàpp seen bés ci ndigal Ceerno Muntaqa Papa Tall ak suñ mag yi ñëm ñëpp ñu jàppoon nag ajjuma bii di ñëw incha allahu taala ñu yëgal ko gouverneur yëgal ko waa Louga yépp wax ni jumaa ji fas yéene nañ ko ubbi di fa julli jumaa incha allahu ajjuma bi di ñëw ci ndigalu xalifa bi ñu ko yëgal ñépp di leen sàkku seen ñaan yal na ko yàlla mottali Mamadou Oumar Sall to Tamba neli délégation mawɗo ɓesgu makko fof nanɗo ɓiyi ko nanɗo sehil ma mbuulo nana caggal kañum e ɓesgu ngu fof ɓe ngari Allah jarama on jarama ceerno Cherif Wan to Kanel barakallahu fof en ngari ceerno yetti fof jarnima fof duyima fof ñaaguima Allah subhanahu wa taala yo Allah hokka en wattude ni mbo wuuri Cheikh Tidiane Makki nag li mu wax danaa ci wax tuuti bu dul woon Cheikh Tidiane Makki wax na duma wax nee na jumaa ji dimaa bi depuis alhaji Seydou Nour Cheikh Oumar la moo ko waxoon sama papa nag Muntaqa Taha moom zawiya rek la ko bàyyi woon loolu la nekkoon ñun ñépp fa lañ doon jullee yàlla bi def ba alaaji Makki Muntaqa Taha ñëw moo yaatal jumaa ji mu def kayitu jumaa lépp nu jumaa méngoor rek ni mu war a mel rek alaaji Makki defar lépp ba papa yi Cheikh Tidiane Makki mi doon wax léegi
yàlla dogal motalul jumaa ji ba mu demee ñu ciy bëre rek ba yàlla dogal ne jumaa bi antu na lii de mooy mbir mi man de waxuma damay ubbi waxuma dara ndax boo amee sa njaboot bu leen di jiitu il faut nga déglu leen féete seen gannaaw bu ñu juboo ci benn mbir bare na ñu ñëw ñu ni def leen jumaa ji ñu wax ma ko ma noppi rek waxuma dara lépp lu ñuy defar ci jumaa moom alhamdulilah defar nañ ko Cherif Ibrahima Haydara Tijani am na lamp yoo xam ne mu ngi jóge ba réewu arab yi moo Cherif Ibrahima yéene ko jumaa ji mu ni Ceerno war nga ubbi jumaa ji ma ni ko déedéet li nga nekk Cherif yépp bëgg naa la wormaal naa la bëgg naa la waaye sama njaboot bi bu ñu waxul man duma ko ubbi njaboot gi nag ñoom it ñu daje na Cheikh Tidiane ni mu ko waxee léegi Cheikh Tidiane nag ñoom ñépp njaboot gi ñoo maase njabootu Muntaka Taaha ñoo ko jox làmmiñ bi moom ak rakkam Cheikh Oumar Thierno Bachir nuuru mu ni ñu doxalee nuuru diggante ñoom ak nuuru ñu def seen commission mën na am incha allahu daañ ko waxi ñu wax ma ko ma ne alhamdulillah lii de lañ doon sakku lii lañ yaakaaroon ci sunu borom du man rek maa ko dogal ci sama bopp mu commencement bi jóge ci man mi fekk du seen yéene du seen àndandoo ne maa ngi sant yàlla nag yàlla xiirtal na leen wax ngeen ma ko mënuma leen bañal loolu bu budul woon lu jëm ci mbaax bu ngeen waxee naa ko def ma bañ comme luy ci mbaax la jëm ci diini lislaam ngeen samay njaboot bu ngeen ma ko waxee sañu ma leen bañal loolu ndax awma leen lu dul yéen li yéen rek laa am kon nag ne maa ngi sant yàlla bu baax di leen sant di xamal mboole mi daal nanu xam ni mbir mi nii la mel Basiiru mosul commencé dara muy wax maa ngi def li loolu amul kenn gisu ko kenn déggu ko amul ñoom njaboot gi ñoom ñoo jógal seen bopp wax ñu wax ma bu ma neexee mu ne dajeek neexu sunu borom ma ànd ak ñoom ci loolu bu fekkee neexul yàlla ma lànk waxuma nag li ma nag ngeen nangu waaye man nag sañ naa bañal sama bopp ku ma indil lu dul yoon bu ñu ma indilee lu dul yoon ma nangu ana kan moo gàddu loolu yow la yow mi leen ko nangul yow mi ko nangu waaye bu fekkee ne defuma loolu ma ànd ak yàlla ma bañ li ngeen wax ngir baaxul loolu man doy na ma bu yee boo yéen ngeen dem seen yoon ma des ak yàlla waaye nag ndokk jar ngeen jëf lu ma bugg daal
na ngeen juboo ngeen nekk benn ndax seen maam Cheikh Alhaji Umarul Fuutiyu radiyallahu anhu kenn gisul ci moom lu mu wax ci mbiri àddina lu ko yàqal te ci diineem loolu amul mukk bindu ko waxu ko defu ko diglewu ko itam kon nag yéen doomu nit yu baax ñi bu ngeen ñëwee ngeen fekk seen ay wayjur ci diine lislaam ak def lu baax ak digle lu baax ak jokk mbokk ngeen ñëw dëddu loolu wuuteeg loolu jaarulu leen yoon kenn ci yéen jaarul yoon mën na nag sëtu Cheikh Omar ci asko ci nasab waaye ci diine kenn jaaru ci yoon na ngeen topp diine lislaam ngeen topp lislaam ngeen bëggante ngeen demalante ngeen déggoo ngeen bay ŋaayoo ak kiñaan ak nit ku ne li la yàlla jox li la yàlla sëdd doylul ci loolu waay bu ñu xamoon ni yàlla huwa al maani yàlla mooy wa huwa al mu'ti amul lenn kuy nit di jot lu dul ku dul yàlla amul kuy tere kenn ku dul yàlla waaye bu ñu xamoon loolu seen ngañ dina duum pofti nen koy men ceerno wi tiinno de mi noon man nag sama njaboot nag sama njabootu Cheikh Omar njabootu Muntakata yéen lay waxal njabootu Cheikh Omar yëpp lay waxal njabootu Cheikh Alhaji Omar yëpp fu ñu mënte ne ci àddina bi moom lay waxal ku ci dëgg ak ku déggul man lii laa wax man Bachiru lii de laa wax bu ngeen defee lu juyoog loolu tooñ ngeen seen bopp te lor ngeen jullit yi yéen njabootu Cheikh Omar topp leen yàlla ngeen topp seen diine lislaam ngeen jox ko seen meen ngeen demlante ngeen bëggante ngeen di waxtaanante bu ngeen gisee kenn ci yéen def lu naka sudul noonu ngeen daal ànd yéen ñépp ngeen wax ak moom ngeen dindi ko ci loolu mooy àndandoo waaye bu defee lu baax dii de def na lu mën nga koy ree ëllëg yow it nga daanu ci pax bi rek li ko tabbal foofu du la ba yàlla na leen yàlla dimbale nag yàlla na may leen tawfiq nun dey minen de mawɓe ɓe min gondunoɓe mag ñi naxuñu ñu de gi ko dalee ci Seydi Nour Cheikh Omar ba yegg ci sunu ay mag naxuñu ñu de yéen nag seen jamono war ngeen seet lu seen ay wayjur yi ni nu meloon ak ni nu doon doxale jokk mbokk ngeen def loolu ngeen topp seen diine ngeen topp seen lislaam ngeen xam ni kenn ku ne yàllaa koy jox li la yàlla wërsëgal jox la ko waaye doylu ci nga yem ci rek haade hen tan yo Allah darana min darana on yow nag lay wax Cheikh Tidiane yow bi ñu jiital ci yow lay jëkk dal
jërë ngeen jëf ja sant nañu yàlla bu baax Cherif Thierno Ahmed Oumar mu ñaanal mbooloo mi comme fekkee na jotaay bi moom moo war a ñaan walla mu digal kuy ñaan Serigne Mouhamadul Mansour si borom daara ji ba mu génn wuy jee boromam ba ñu yegsee sëtu Cheikh Tidiane yaa ngi toog shurafaa yaa ngi toog wali yaa ngi toog Cheikh Abdoul Aziz Sy Al Amin mu ni ca dëgg-dëgg nun sunu wasiila Cheikh El Hadji Omar la léegi nag kii dem doomu Seydi Aboubacar la ñun ñépp ci Cheikh Omar gannaaw surtout Cheikh El Hadji Omar teew na moom la ñuy jox moo mag moo xam nan lay doxale moo xam nag ni muy doxale digganteem ak surafaaw yi du sa kanam la woon mani surafaaw yi delloo naa leen ko na ngeen ko jiit julli yéen kenn du leen jiitu ñoom ñépp li ko dalee ci jabootu Mawlana Cheikh Tidiane Cheikh Awa Qadir ak ñu ñëwoon ñépp ñu ni Thierno yow doy nga nu Thierno Bachir dafa doy waar nag ndax Serigne Mansour am na ñu fekkee loolu mu ni Thierno Mouhamadul Bachir damaa ñëw fii nag xam nga lu ma indi ma ne xaw ma lu la indi de mu ni ko bu ma di wuyu joo sa borom nga jullee ma noppi mu ni dégg nga li ma wax Thierno Bachir ma noppi ma ni la bu ma wuyu jee sama borom nga taxawu ma jullee ma ba mu mat ñetti yoon ma ni ko sëriñ bi man de damaa xamul ni man ak yow kan moo ciy jiitu man de xaw ma ci loolu dara aw ma ci xam-xam aw ma ci yaqin mu ni ma shahida allahu wal malaika wal awliya man maa lay jëkk dem yaay may des gannaaw maa lay jëkk dem ma ni sañ nga ko kalaamu lawliyaa i lasta afhamu wax wali yàlla kenn mënu ko xam man kam xaw ma loolu waaye li sëñ Mansour waxoon am na problème bi kay mooy setu Cheikh Tidiane yi ñëw nañu setu Cherif yi ñu ngi nii man ñëw naa Abdoul Aziz ñëw na njaboot bi ñëw na problème foo la nekk waaye Serigne Abdoul Aziz Al Amin ibnu mu ni nun dey sunu wasiila Cheikh El Hadji Omar bu taxawee amatuñu wax kon nag sëñ Bachir jëlal sa yëf yaa xam nooy def ak Cherifaaw yi yaa xam nooy def ak surafaaw yi mani surafaaw yi dimbali leen ma ngeen jullee ko lii lépp nag li ma ko waxee damay seet kàddu bi Serigne Mansour waxoon ndax wali yu dana wax dara yenn saa yi dana wax dem ba jamono wax ji fecceeku dafa am na lu ko waral loolu dana am barewul waaye dana am maa ngi segg li ma sëñ Mansour wax ba ñoom ñépp ñu ni Thierno Bachir doy nga ñu jullee ko Sëriñ Abdou itam doo ko waxaat ni kii tëdd de wax na ma ko
wax na ma woon Thierno Bachir moo may jullee waxoon na ma su ma de wuy jee sama borom Thierno Bachir moo may jullee seet leen lii seetal leen ma lii rek waaye ku weddi waxu wali yàlla danga ko gisul waaye lii kay lu ni fàng la kenn du ko jeex burki démb la xew lii moom burki démb la rek xëccanki tan won na ñu ni mi wali yàlla amatul woo daani gandaa ko ɓe kalata Sharif Thierno Ahmed Oumar noon konngol ari ma nduwoɗa e yamiroɗo Thierno Mouhamadoul Bachir o wi o lomtani Sharif Makki bisimillah mbiya amin nangulen ñaan yamiroro ko saman wa taatan tan kono antum ahlu duai wal istijaba fatiha salatul fatih enen fof ñaagoɗen allah yo allah junnu balɗe ceerno Mouhamadoul Bachir hokkamo callal hokkamo battane moƴƴe hokkamo ko welimo e almuɓe ɓe e ɓesgu o fof bijahi rasulillahi inda allah اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وكوامله وأوله وآخره وظاهره وباطنه وانظمنا في سلك خير البرية سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وأنت راض عنا ولك الحمد يا رب العالمين اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتح يا الله جبنن الله كن وتدني موري sécurité dimbali leen sëriñ bi mu génn pade لولا مخافتي تعالى قلبي
عدل نمي